spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal ci njëkk lu yomb njëkk lu xewle ñu jox la équipe bu ko mat caméraman reporter defar la si vidéo ba mu jàkk dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di bii Promédia kon màggul 2022 ak bii Promédia ñun ak yéen incha mbokku internet yu bii Promédia mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziarewaat bu baax a baax a baax di am mbégte kontaante nag jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi yéen suñuy internet di leen ziar ci weeru safar wi ñuy dugg di ñaan yàlla na ci xéewal am bu baax a baax a baax a baax ndax ñun kat amuñu lu dul Serigne Touba amuñu lu dul màggalam gii nga xam ne moo ci woote ne nan ko sant la yàlla kon bu ñu sañoon saa yu dikkee rek ñu am ci xéewal yu bari yuñ ko ci mën a sant la yàlla bu baax a baax a baax maa ngi koy ñaanal jullit yëpp di ko ñaanal murit yëpp ndax màggal gi moom ñëpp ko moom sëriñ bi sëriñu ñëpp la loolu la yàlla dogal mbokk yi nag tey dellusiwaat nañ ak koo xam ne yaakaar naa miin ngeen ko ci ñun muy suñu xarit di suñu wóllëre souvent liñ koy am bari na muy suñu xarit délégué Amar di suñu mbokk taalibe ndax loolu moo ëpp doole li ñu boole lépp bëgg nañoo waxtaan ak moom ci ngeen di dégg yu bari xew-xewu soo bi surtout waaye ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ñu dugg ci waxtaan wi mon ami nuyu naa la ziar naa la. maa ngi lay siyaaree joorin di la màggal di la jox sa wàccuwaay. di laaj yaram bi ba jàmm nga am. waaw alhamdulilah sant naa bu baax tane naa. waaw noonu la del am jàmm rek. alhamdulilah. maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp rawatina waa réew mi ak waa bitim réew. di jiital ci siyaar benn nuyoo bi sunu yaakaar sunu xalifa sunu lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha. di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ko wér. noonu la ñu koy ñaanalee tamit këru tariixa diine yëpp. Tiwaawan Kawlax Laayeen fépp sunu borom yàggal leen. te wéral leen. ba naa li ñu am seen yoonu maam yi. ñu mottali ko te ànd ko seen taalibe yëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa ak mbooleem jullit. di wàccaay nag ci nekk ci màggal gi. nga xam ne mooy bisu mbégteem jullit yëpp. incha allah. macha allah yàlla na ci yàlla yóbbu ni ma ko waxee rek bi may nuyoo te ñu am ci xéewal yu bari yu ñu santalee Serigne Touba suñu borom ndax loolu la woote ñëw leen santale ma yàlla nee naa mësta sàkku ci kenn dara lu dul bis bii nga xam ne da koy sant yàlla loolu nag suñu mbégte la ñun suñu xéewal la di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ba naal yi mu yéene ci yoonu maamam wi mu matale ko nu mu ko soobee ci barki alxuraan mais soo bis bi yëngu na temps yi de sama waaj lu xew waaw soo bis xam nga soo bis moom ci yëngu la dëkk nag gayen moom mbirum yëngu soo bis at yëngoo ànd waaye heure bi yëngu kenn rek la ñuy singali topp ko rek mel ne weñ bu gis mango doon ko may jàmm waay kookan la xam nga ko waaye waali rek lañ sonal topp waali rek mel ne waali rek ay way ku ko topp ku ko sonal doo bàyyi yéen journaliste yi yéenay dugal di yéenay titre yéenay dugal yéenay bind tout le temps ñun li gaa yi wax rek la ñuy dugal de inventé lu ñu kenn créé lu ñu kenn li gaa yi wax rek la ñuy dugal des fois dañuy wax ba duñ xam li ñu war a wax ndax àdduna moom jàpp naa ne sortie bi ma def démb xaw ma bërki démb ci mbirum Mandiaye Seck ak Bambaale yoo xaw ma la ñu naan affaire de famille nee naa leen Wally nu nekkatul affaire de famille Wally Sénégal la boo ko laalee laal Sénégal audio bi ma teg ci Mandiaye du cadre bokk bu mu bokkat Wally du yoonu Wally nekku ci loolu règlement de compte la man at moom yow ak Mandiaye moom xam na man xam naa waaw du affaire de dem na suba teel dem na bëccëg dem na midi dem na une heure du loolu de audio bi moom xam na man xam naa foofu laa yam bu génnee nag moom leeral ma génn leeral li waral nag li waral règlement de compte boobu manan moom ma génne ko sama téléphone partagé ko
yow lan nga war a séq ak Mandiaye ba mu nekk règlement de compte. moom xam na man xam na. ok. du affaire la nag ay waale wala dem na fee dem na fële man I don't care wariwuma ci loolu man lu ma nit avancal quoi. ba mu génn maa ngi xaar. mais comme yéen ñaar moom xam na. yow xam nga mbokk yi ngeen baal ma dama doon naan comme yow xam nga moom xam na est-ce que warutoon a yem foofu rek. pas audio bi fuité. man fii laa koy def. fii laa koy defee. yooyu moom bu ma nee nañoo def comme ni man ragaluma yooyu. mais li ma bëgg a xam délégué mooy problème mu délégué ak Mandiaye lan la ndax gis nañ bu njëkk Mandiaye yu délégué la woon. ñu seq ay teraanga seq lu nekk. ñu koy dàq muy daw ma koy jëlal défense. waaw ñu koy dàq muy daw ma koy jëlal défense di jël ay risque di génne sama fetal ci diggu Ngor. tiire bal ci kaw dem buntu kër Sidi Diop yëngal foofu kenn ñi mu wut a wax te jëmmam moo taxoon at Wally Seck mi nga xam ne rek magam la waaw. léegi kon problème bi lan la war a mën a doon ba tey mu egg si fii ba ay audio ji génn nga ne dafa am règlement de compte yow ak moom. waaw problème xam nga ne loolu moom nee naa la règlement de compte la mënoon moom. xam na man xam naa. te loolu ñu ci mën a wax. waaw li ci kanam nit moom suñ séenee. waaw dem leen ngeen ci mën ko micro moom xëy na dina la wax. waaw comme man yow laa gisagun yow laay laaj ndax nit buñ la séenee nga am ak moom jàmm ba yàgg amatu leen jàmm dinaan laaj. lan moo règlement de compte la mënoon moom. ci lan. waaw moom xam na man xam naa. ok ñaar xamul waaye ñett xamul waaye ñaar xam nañ. ok mais ñu bari ne audio bi nga génne est-ce que moom li mu def peut-être am na ci droit ndax Wally magam la xëy na loolu foofu la ñu bari waxee ñoom ñaar buy kii ci ginnaawam wala muy wut ci ginnaawam sañ na ko ndax magam la. Wally am nay mag ñoo xam ne bokkut ak ñoom ndeyet baay bokkut ak ñoom baay am nay rakk yoo xam ne bokkut ak ñoom ndeyet baay bokkut ak ñoom baay bokkut ak ñoom ndey bokkuñu sax famille. comprendre nga. mbëggeel ci Wally ak cofeel ci Wally moo tax ñu magoo ko rakkoo ko te it duñ mus a teg Wally gàcce ci mag giñ ko magoo ci rakko giñ ko rakkoo ci bàyyi gi am na ñoo xam ne sa papa lañ koy wax te ñooñu duñ mus a teg Wally gàcce parce que chaque jour ñu ngi xool luy protéger Wally ñu ciy dox man jàpp naa ne nit bu nekkee sa mag. dugguma dangay dégg yëpp ay affaire de famille am na ko ma audio saaga moom léegi Amar nangam daan dem affaire de famille man ko man du ma tontu yi man maa ngi fi ma nekk yomb naa xam ku ma woo téléphone dinaa la jël soo ma waxee fi nga nekk mën naa la faa fekk waaye du ma dugg sa kër foo ma jox nag rendez-vous mën naa la faa fekk ndax man du ma ragal te it dee benn yoon la rek ku ko def nga ko su dee côté mystique nag kenn ëpp ma ko moom gëm naa ne man am naa ko. ok waaw ci côté zahir ci côté baatin comprendre nga. waaye jàpp naa ne nit ki boo bokket moom ndey at baay. waxuma la ndey kii de mbokk la wala nga bokkat moom yow mii rek tey li ñu nekk xarit. may ñëw di la woo téléphone di waxtaan ak yow. nga xool koo xam ne sama noonu la. tey kooku bu yoroon paaka dina ma jam. te kooku man lay bañ a gis suur na ma. nga yow nga dem ci moom di nekkat moom. man dama lay ragal. ok. ma tëgal la wax ji. waaw. Mandiaye. waaw Bambaly. waaw Wally ñoo bokk la ñuy bokk. waaw. waaye ñun Wally ñoo ko moom. ok. ndax ñoom ñoo imposé. lu tax sénégalais yi bëgg leen. ñoo di def musique. nit ñi bëgg leen ca la ñuy def. am déet. muy Wally quoi. Wally moo ñëw def musique nit ñi bëgg ko ca la muy def. nit ñi fonk ko ca la muy def. at lanam yaatoom baaxam laabiram. comprendre nga léegi kooku tey bu demee ba nekk star ci réew mi. donc du affaire de famille wala mag wala nangam boo ko laalee Sénégal nga laal. comprendre nga léegi bu loolu amee yow nga xam ne kii di suba teel. bëgguñu Wally la ñu bañ a gis seen àdduna. non lu tax loolu. si loolu moo am man xam nga man du ma làqal du ma nëbal. waxuma Sidi Diop. waaw waxuma Sidi Diop. waxuma ña fa nekk di liggéey. waxuma keneen ak keneen. suba teel laa wax. Wally lay bañ a gis nga xam ni kii Wally rek lay bañ a gis ci àddunaam moom la bañ. yow mi nga xam ne deretu Wally nga nee nga. nga dem ca kooka di nekkat moom te nga bokkat nit koo xamante ni kooku kii rek lay bañ a gis. non c'est pour li tax suba teel Wally rek lay bañ a gis. affaire de liggéey la rek ku nekk sa coin di liggéey. sa waay. loolu moom du ma ko d'accord ak yow. du Sidi Diop. du ña fay liggéeyee ku ci bañ Wally.
amaana ñoom suñ ko bañee seen biir xañ na dañ koy kii. mais suba teel laa la wax bëggul waali. suba teel mooy lan. ki moom suba teel. waaw bëggul waali. suba teel bëggul waali léegi déglu rek ki bëggul waali nga xam ne kii sa mag sa deret lay bañ a gis. ngay dem di àndaat moom loolu noo ko mën a jàngate. non du ma d'accord ak yow suba teel bëggul waali loolu li ma ko mën a jàngatee mooy lan. ñun nañ booloo dem benn fexe ñun suñu mag ji ñu fexe koo daaneel jël place am. non mais nag attends affaire de liggéey la délégué. waaw liggéey la d'accord. waaw affaire de liggéey la su fekkoon waaw waykat laa. waaw ma amaana sax bokkumaat waali dara. waali nekk sama nit rek sama xarit. waa suba teel soxla ma. du ma dem ci ñoom. ndax dinaa ci sóor ki nga xam ne dama koo bëgg te yàlla tax te du ma dem fekk ay noonam di àndat ñoom. waaw problème mu noonu ak yooyu du ma ci dugg moom ndax wóoruma mais. loolu moo am bàyyi leen seen yi ngeen def. non déet duñ ko bàyyi. ngeen ni suba teel lii suba waa sa waali lii yéen. non attends gën a xam ne suba teel bëggul waali. déedéet xamuñu loolu moom. ndax ñoom ñëpp jàmm la ñu seq ak ñoom. dara moo ñu ci leerul. mais li ma la bëgg a leeral mooy. mais dama ni. yéen xam ngeen ne suba teel bëggul waali. non xamuñu loolu. waaw man maa leen ko wax tey nag kon. waaw Modou Amar moo leen wax ne yéen suba teel bëggul waali. waaw xëy na loolu yow sa gis-gis la. wax naa leen ko yéen média bi jàpp leen loolu te bind ko. mais li ma bëgg a wax mooy d'accord waali seen mag la di way dañ koo war a bëgg te lu ma leer la bëgg nañ ko ndax ñoo bokk lépp mais nag affaire de liggéey la. déggoo ma de. est-ce que waa attends bu fekkee waali seen mag la. wayu Papa Thione ba nag ma ngi doog a ñëw. mooy lan. wayu Papa Thione bi. mooy lan. kooku moo mën a way. nee na kuy rey say noon. say mbokk jeex. non xam nga non déglu rek. waaw way la bu mu fi way bàyyi fi. waaw loolu kay. wayam ba nag ma ngi doog a ñëw tey. kuy rey say noon say mbokk jeex. waaye paaka bi lay rey. sa waaye koy daan daas. jox sa noonu. waaw way wa de loolu la wax. kon jeex na. mais li ma bëgg a wax mooy est-ce que waali xaw ma. dama lay poser question ñii ay rakkam lan di ay woykat di liggéey est-ce que waali woo na leen ne leen ñëw leen ñu liggéey tamit est-ce que buñ gisee beneen label bu leen woo non attends dama lay laaj non waa may pare est-ce que buñ gisee beneen label bu leen woo ñu mën caa nekk di liggéey comme lii mooy seen liggéey duñ ca dem liggéey tamit amuñu ci droit wala. dama la poser question. Bambaali woykat la mën naa dem fu ko neex. waaw. comprendre nga. waaw. xam nga Mandiaye mënut a way. waalee ko doon forcer sénégalais yi pour dimbali ko. lay wax ni. waaye yow xam nga loolu bu yow kii bu xam nga ne Mandiaye mënut a way. yow loolu Mandiaye di way kat di def ay albumam di tëgg ay soirée am ay fans ñu bëgg ko. Mandiaye mënut a way mënut a fecc amul feelingu way. bongo sax mënu ko bongo. du bongo maan woykat la. déedéet bongo xam nga bongo mooy way rek gaa yi taasu bongo nii ñoom ñoo dàq way kuy way comprendre nga gaa yi yor bongo yi ñoo dàq way kuy way wax naa ko nee naa ko conseiller la bu ma ko jox moom Mandiaye. ginnaaw bu indee leeral sunu règlement de compte. mën naa ko jàppale boole ko ay transitaires yoo xam ne dinañ ko former. pour mu liggéey ci ñoom. benn am na yeneen business yoo xam ne ma ngi fi. ubbi ay parking jox ko mu yor wàllum location oto bi leneen mi ngi fi mën na ko liggéey. non dañuy waxtaan rek yéene laa am ci moom. yéene kat la ngay wax ay parking ak ay transitaires yooyu. mun ko xam nga mën ngaa nekk waykat te doo ko man li ci fekk Bambaali bu fekk ko ci Bambaali mën naa way. ñoom ñëpp mën a way. Mandiaye mënul moom. mais li ma la laaj tontu woo ma ci. xam nga comme jege nga waali. jegewuma waale de. non waa d'accord. waaw dama ko bëgg nii waaye mën naa toog 2 mois du ma. waaw d'accord loolu mën naa ne mais li ma bëgg a laaj mooy comme liggéey la pour man foo xam ne sa wërsëg ma nga fa li ngay def it comme da ngaa toog. kenn woowul la nekkoo ci benn label. waaw mais est-ce que toog rek waa may ma daaneel est-ce que toog rek ne waali sama mag la. yeneen site yu la woo pour jël la. ankay. lu tax de moom. mais fii ma nekk maa ngi fiy gis sama bopp. waaw mais moom sa ngoro la fa bàyyi. waaw d'accord ngor ci la. mais sa ngoro la fa bàyyi ndax jomm ngaa génn fii ndax li nga seqat borom fii. te nga bokk ca mbir mi ngeen bokk ko jomm ngaa génn fii di dem ci keneen koo xamante ne nii que. waaw mais tamit maa ngi ciy gis sama bopp. waaw ma ngi noonu. waaw léegi est-ce que nag kee de fañ la nekkoon. seen yëfi bopp daan nañ way. waaw est-ce que mënati nan ko tamit. c'est parce que artiste moom foog nga nekk ci benn label. comprendre nga ñu lay produire nga am contrat ñu lay fay nga mën cee génn tamit nan waxante dëgg. ku ko jëndal oto bi muy dawal. waaw dëgg yàlla xaw ma ko. waale.
ok mais rakam la. kon jeex na. kon kay Wally li ko war ci diggante rakam def na ko. waaw mais rakam kay mën ngaa nekk nit mën naa nekk sa rakk ba pare te du gore. billaahi buñ gore woon duñu fekk noonu Wally ñuy àndat moom. non man loolu laay bañ a dégg. waaw avancé kon dem ci leneen parce que boo taxawee foofu beneen bi mooy. waaw. le gars là am na vidéo yu ma envoyé. kan. parce que man du ma focus lu bëri ci ay vidéo yu ma envoyé waaye buñ waxee ci man. ci dara envoyé ma vidéo bu dama koy déglu. kan la. damay fàtte xaw ma sax billaahi xaw ma nu mu tudd. lu muy def. xaaral ma tega ma xool vidéo bi billaahi xaw ma nu mu tudd. ah ok Jimbori la yaakaar naa de mooy nekk Feeling Dakar. voilà waa lan la. maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam. di ko wax ni cofeel bi mu am ci man am naa ci moom cofeel boobu tamit. waaye li ma koy leeralal mooy. déglu naa kàddoom yi mu wax. waaye man bu ma nit envoyé vidéo loo xam ne ci sa man la jëm. dama koy déglu. muy lu baax muy lu bon. bu ma ko dégloo ba noppi damay jël ci lu bon li jariñoo ci damay jël ci lu baax li la ca baax ma jariñoo ko li ci bon it la ca bon ma jariñoo ko def lépp ci sama jëmm. déglu naa vidéo bi jàngat naa ci te jël naa ci loo xam ne lu am solo la dinaa ko jariñoo appliquer ko waaye benn mooy bi mu waxee ne Cheikh Amar bi mu amee at problème at Mame Goor déedéet Mame Goor man la attaqué ma nekk ci kaso bi mu am fiitu bàyyi ba ma dugg kaso mu attaqué ma bàyyi ba génn kaso tontu ko. waaye du problème de Cheikh Amar del leerlu yow yaa ngi nekk journaliste te doo leerlu tu comprends parce que dégg naa moom yaakaar naa ne Feeling Dakar lay def débat kon donc da ngay topp information donc bala ngaa wax da ngay topp information doo ko wax du woon cadre topp da doon ba Mame Goor amul fitu wax ci Cheikh Amar sañu ko man la attaqué sama bopp. yow la wax doo rakku Cheikh Amar. wala at yeneen ma génn man sama bopp am naa sama làmmiñu bopp man naa tontu sama bopp ma tontu ko après Sénégal yëpp gis nañ comprendre nga ba pare teg samay preuve moom tamit nee na am na ay audio yi barki sëñ Bamba amu ko li ma am ci sama téléphone bii su dee am na ko yàlla boobu gisee sëñ Saliou Mbacké waaw kon na rek la rek teg focus ci émission maa ngi koy suivre nag li muy def am na solo na ci gën a góorgóorlu te gën a ñaaxaat ndaw ñi communication lu am solo la toog ci micro ñu tàllal la ko rek ngay retetati taxut a xam communication taxut a dégg it communication waaye li ma wax lu leer naññ la te amu ci lu ma ciy dellu gannaaw règlement de compte la mënoon ma ñaay def naa ko te du ci yàq dara ku mu naqari nag sa bopp la boo jéemee jot sa bakkan pour matt ko mën nga koo def waaye man wax naa ko pare te it bu génnee ma def leneen loo xamante ne nii ko luy gën a ma njaay bu génnee leeral wax ne lii ak lii ma amat lii lañ jote jaarale ko ci yoon wi dëgg muy lu leer du ma ko wax dara waaye bu jalgatee rek ma génne waat yeneen comprendre nga at yeneen nit sax woon na ma démb ne ma yéen ku yab Wally yéen a tax te xam naa ko bu baax ci la woo waaw ci ñi jege Wally la bokk kan la non du ma tudd turam bi ma wooyee wax ma loolu. xaaral rek ma leeral. Wally bari nan boo tudd rek ku ne xel ci ku ne lay dem dut day am. déglu rek bi ma wooyee wax ma loolu. ma ne ko ku baax ku yab Wally ci kan la jógee mënuma ci yow ma ne ko alhamdulilah kon baax na noonu la. waaye man ku yab Wally ba yegg si ci man. di nga xam ba xam ci man la jógee wala jógee ci man. wala kuy manque de respect Wally muy nga jege ko at nga sori ko buñ jàkkaarloowee di nga xam ba xam ci man la jóge wala ci yow la jóge comprendre nga après mu teg ci ay baadoola ngeen ma ne ko baat boobu bu jàllaatee kër Wally laa lay fekk moo xam ma fekk la ci kanamam moo xam fu ma lay fekk waaye dootu ko wax daat koy coupé moom mu coupé ma woowaat ko mu coupé ma bàyyi mu jàll comprendre nga kon man fokki suma yooyu ay menaces fokki suma ay woote téléphone di wax lii fokki suma ay audio di ma saaga parce que wariwuma ci loolu noonu. mais est-ce que bu fekkee yéen ñëpp Wally ngeen di défendre wala seen nit la war ngeen seeq yooyu. Wally am nañu ko jege. am nañu ko sori. te waat naa ci Serigne Saliou ñi sori Wally lool te gisuñu ko. li ñuy protéger Wally di ko xeexal Wally ñi koy xëy chaque jour di ko gis chaque jour duñ ko defal. exemple dama lay wax rek li nekk ñi sori Wally bëgg ko lool te jege wuñu Wally
am na ñu jege Wally di gis Wally tout le temps ñooñu la ñuy liggéeyal Wally xaaj ba ñee defaluñ ko te ñooñu duñ gis Wally. ki la bëgg dëgg mooy ki la sori te am ci yow chaque jour cofeel. Wally du ngaaga nag de xam na lépp ku nekk ni nga ñëwee ci moom xam na ko te it ku nekk ni nga forcé ba ñëw ci Wally xam na ko. man forcé wu ma te it dew ma ci buntu kër Wally ne dama ko bëgg gis wala diw boole maat Wally nangam ak nangam déedéet. dafa ñëw sama bërëbu mag. liggéeyukaayu mag. ma gis ko fa sopp ko. ñu jàppante. waaye du kenn moom présenté Wally déedéet. kon jeex na man noonu laay doxee at moom. beneen bi mooy. Wally ñi ko bëgg te nekkuñu ci entourage am. moo ëpp doole fop. dëgg la am na gis nga entourage dafa doy waar. entourage du jege nii rek. ki la sori sax sa entourage la. ki nekk di la xeexal sa biti sax sa entourage la. Ndongo Lo waxoon na ko nit mën na laa jege lool te fekk bëgg la. waaye nit mën naa laa sori lool. fekk bëgg na la ñooñu nag ñooy entourage parce que xam nga lu tax. chaque jour seen ki nga xam ne moom moo leen intéressé ñu bëgg ko. ci lu baax rek lañ koy doxal. ñëwuñu ci moom di ko wax lu ko neex ngir am ci moom dara. loolu mooy entourage. waaye entourage bi man yow ma nga jege ma tout le temps fu may dem ñu ànd wala leneen ñooy toog di waxtaan ataaya déedéet. Wally am na ñu ko xam 2008. 2007. jàpp 2008 2009 2010 2011 2012 2013 2014. te jege wuñu Wally ñooñu ñoo bëgg Wally. dëgg la de. te kenn du laal Wally. dëgg la te ñi ngi liggéeyal Wally ci suuf te Wally xamu ko ñi jege Wally di përëx xamuñu ko. dëgg la de. c'est très important li ma wax. ñi àndat Wally 2007. 2008. ba 2022 bii. chaque jour ñi ngi bëgg Wally te fesaluñ ko. te ñoo ñëw jiitu ci Wally. ñi nekk fii di lëfër yëpp yàggul. ñooñu ñoo bëgg Wally. ndax xam nga lu tax xeex nañ ndax Wally sàcc nañ di jox Wally ndax bëgg ko lu ne daj nañ ko ndax Wally exemple. te peut-être que biñ koy bëgg booba kenn bëgg ko. comprendre nga. kon du jege Wally di fréquenté Wally moo tax nga woo ma foog ma wari ci li may wala may tiit ci li may wax wala may delluwaat naan ay yéeg yi kon li mu wax nii kon Wally nangam non musuma def émission ci Wally di ko protéger at di ko jàppale ba nit yëkkati ba Wally woo ma téléphone wala nangam du ma woo téléphone ndax waruma woo téléphone naan ma lii ngay def defal nii musul am. musuma wax tamit kaay soo defee émission waxee nii defee nii déedéet musuñu toog sax di wax émission yi may def man moom. kon man la soob samay responsabilité bopp moo koy def. spécial safar ñun ak yéen ci bii Promédia. équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen. première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ci Touba. yow mi nga xamante ne que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal ci njëkk lu yomb njëkk lu xewle ñu jox la équipe bu ko mat caméraman reporter defar la si vidéo ba mu jàkk dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di bii Promédia kon màggul 2022 ak bii Promédia ñun ak yéen incha allah.